waaw mais Moustapha sa waay yaa ngi daw de lu bees naka affaire yi xaar ma dugg da nga doon dem ni waaw El Hadj As ma doon dem train. da ngay train yi naka affaire yi mais dama la gëj a gis yow. waaw maa ngi nii ci loo nekk nag naka affaire yi. waaw affaire yaa ngi nii rek. mais gars yi namu nañ la de nee nañ Moustapha moom fan la ne gëj na def vidéo quoi wax ci actualité beeg yooyu ah wala koor gi moo la jàppoon. non man ñun koor tàmm nañ ko. parce que càmbee ni nee nañ mbayee ni dañoo ragal koor quoi. non ñi sant Samb moom. xam naa ne xaw nañ dee si koor gi bu koor gi nekkoon ay 35 jours moom. xam naa dañuy wari. naka korite gi yow fan nga ko defee fii nga ko defee wala Sénégal. bëggoon naa ko defee Sénégal nag. mais finalement fii nga ko defee. waaw xam nga rek. Sénégal de ñoom foog naa ñoom ñaari korite moo fa am de wala ñaari korite fa am n'est-ce pas. El Hadj As. waa dégg naa ñu wax loolu de léegi lan loo si kii yow. man kat dama gis kat ñun ñoo umandoor ñu jékki-jékki mu am ñaari korite foog naa Sénégal ñu bëri samedi lañ julli si majorité bi. El Hadj As tey dikk nga si ay question wu diine ak yooyu de xam nga man foofu du sama fort. waaw mais en tout cas daal. ñaari julli daal moo doy waar quoi. yàlla nangul ñëpp mais daal man li ma ci kii as tuut daal loo xamante ne man lii lu ma wóor la. waaw mooy xam nga Seydina Omar. Seydina Omar Imam Malik si moom la tënku. Malik omarien la. te Imam Malik ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal parce que Sénégal jullit yi ñi nekk ñoo xamante ne dañoo nekk si tarixa ñoo fa nekk. ak ibaadu yi ñi ñuy wax ahlu sunna. te Imam Malik boobu ñëpp ñi nga xamante ne si tarixa lañ nekk. seen fondateur tarixa yi. ñoom ñëpp si Imam Malik la ñu tënku. ay Malikiyé lañ quoi. voilà ñoom ñëpp si kon mun naa ne Sénégal képp ku fa nekk tarixa nga xam ko nga bañ ko xam yow si Malik nga tënku. yaa ngi dégg te Imam Malik boobu dafa ne woon mu ne weer bi fu mu mënti feeñ si àdduna bi. nit ki bu la ko sa mbokk jullit waxee comme ça yow man ma xam ne yow jullit nga ne ma weer bi feeñ na supposons Arabie Saoudite man mu fekk ma Sénégal dama war a dog parce que dafa ne fépp weer bi feeñ si àdduna donc waa tarixa yi man jàpp naa ne bu fekkente ne loolu rek waru woon am problème ñoom dañoo war a tënku si Imam Malik ibaadu yi tamit ñi wax ibaadu yi ñoom tamit dégg naa ne ñoom noonu la ñuy fonctionner ñoom fu ñu dégg weer feeñ na dañuy woor donc waru woon am loolu daal waaye nag li ma si ñaawlu rek lenn la mooy xulloo bi suñu biir. loolu lu mën a ñàkk la ndaxte yàlla mooy nangu koor yàlla mooy bañ a nangu donc ñun ñëpp dañ ñaanal yàlla nangu ñëpp rek. suñ demee bay xulloo wala ba ci kii bay am daal lu la met si diine xam nga lan la war a doon. nañu xool surtout Abu Lahab yi ñooñu nga xamante ne dañoo bañoon yonent bi ba léegi ñi ngi bañ yonent bi ñi ngi bañ suñu diine ñun ñooñu lañ war a xullool. mais pas ñun suñu biir. ñun dañu jàmmoo te ku si nekk la nga gëm nga def ko rek. ba te ku nekk ñaanal yàlla nangul la ba pare nangul sa morom bu ñu demee bay noonu nag nañu noonu ak ñi nga xamante ne bëgguñu yonent bi bëgguñu diine. mais pas ñun suñu biir. waaw léegi ñu wax ci actualité bi naka nga gisee acharnement judiciaire bi ak harcèlement judiciaire bi nga xam ne moom lañ teg ci kaw Ousmane Sonko créel ko ay procès yu bëree bëri. bon xam nga loolu nag dara beesu fi. Ousmane Sonko moom wax dëgg fa neex yàlla depuis ba mu créé parti avant sax muy créé parti politique am. la gars yi commencé def acharnement ci moom amaana nag acharnement yi day gën a pire day gën a doy waar. xam nga di wax ne nag man dama sentir ne Ousmane Sonko dafa mel ni ku commencé wéet. pas wéet si côté population bi ko topp ndax ñi ko topp ñu ngi koy topp ba léegi te gëm naa ne ñu koy mës a topp mais wéet par rapport ak ñamu daan àndal maanaam waa Yewwi pour wax ji leer. si man Ousmane Sonko dafa mel ni ku ci commencé wéet parce que taxawaay bi ma daan gis gars yi daan ko taxaw si wetam gisatuma ko xam nga mais bon après politique a doy waar. léegi nag acharnement bii di gars yi def man li ma ci jàngat lenn la rek mooy waa ji lañ bañ mu bokk ci élection yi. xam nga wala bëgg ko forcer mu ñëw toog ak ñoom expliquer te Ousmane Sonko nit de principe la. xam nga si man nag loolu léegi nag waa Sénégal maanaam ñi nga xamante ne nii Ousmane Sonko la ñu àndal. ñooñu il est temps ñu jug mais jug dëggantaan quoi parce que yii may gis yëpp ay jugantu la nañu jug. parce que affaire bi toll na foo xamante ne nii amatul ay
ay affaire de calcul non nañu def bouclier humain devant Ousmane Sonko fu mu dem ñu dugg fa lu mu jaral ñële war na leen jaral 10 000 ndaxte ku mel ni Ousmane Sonko benn yoon lay am si ay 50 ans parce que Sénégal ñu ngi ka leen doon ndamoo Mamadou Dia Mamadou Dia ba léegi mosuñu amaat ku mel ni moom tey jii nii yàlla andil ñu Ousmane Sonko chance bi nag dañoo war a fexe saisir ko parce que Ousmane Sonko moom bu ñu rëccee moom xam naa ne mooy caaf xam na waaw léegi est-ce que nit war na mën a xeexee justice est-ce que justice tamit war na mën a nangu ñu koy def arme contre un adversaire politique boo xam ne ay millions wu sénégalais ñoom ñoo am ci moom yaakaar ñu ne ñoom daal ñooy toog briser le rêve des millions de sénégalais. waaw xam nga yow bañ nga ba ne nit yaa ngi comprendre nit bu nitee moo dul xeexee justice nit bu nitee mooy xam lan mooy séparation de pouvoir nit bu nitee mooy am lu muy jomm ak lu muy bañ yaa ngi dégg mais nit boo xamante ne baadoola la kooku dara jomm ko kooku da ngay waccax loxoom si ndap li ndaxte baadoola kese la mën a doon. xam nga moom d'ailleurs bëgguma sax sori ci ay waxam parce que maa ngi dégg vite fait xam nga man du ma ko déglu mais am na ay extrait yu ma amoon si waxtaanam bi mu fi defoon jour Korité bi xam nga ba muy wax naan xam nga ku gedd sa ay ku kii xam nga moom dafa mujj ridicule moom daal saa ay as baa ma dem entraîné ji moo ma gënal moom quoi. waaw bala ngaa dem ñu wax ci dialogue bi mu oote est-ce que président dafa war a toog des années def lu ko neex jalgati constitution jalgati ay loi ay droit xam nga ba mu neex ko rek mën a ñëw leen ñu dialoguer ba pare di ko wax ci benn ton bu arrogant ton bu xamati daal manque de respect quoi mel ni daal moom benn buur la buy wax wala dara noo gisee dialogue bi. bon xam nga moom bon man nag je ne suis pas contre le dialogue parce que xam naa ne moom waxtaan dafa baax quoi concertation surtout suñu dëkk bi fii mu toll nii waxtaan dafa baax si dama am loo xam ne dama koy bañal Sénégal xam nga parfois balaa may ñëw carrément si dialogue quoi li may bañal Sénégal mooy xam nga tubaab bi dafa yàgg am nu muy defek ñun xam nga te loolu ñun bu nu intelligent wu tuuti rek mën na amaat xam nga mun naa tàmbalee sax dem ba ci ndeysaan boo xoolee Maba Jaxu Ba Buur Siin la geeral Buur Siin moo ko rey yaa ngi dégg donc te Buur Siin boobu noonu si histoire ñuy wax ne tubaab bi moo ko dooleel ba pare jaxase gax Maba tubaab bee ko jox ay armes mais imagine tey ji Maba ak Buur Siin boobu bu ñu juboo woon contre tubaab bi nu muy demee xam nga loolu ñun si yooyu lañu war a taxaw maanaam booloo ñun suñu biir contre ñi nekk extérieur maanaam ñi ñu war a noot boo xoolee Mali ak Sénégal avant la leen doon wax empire du Mali léegi imaginel dëkk ñun maanaam bu division amul woon De Gaulle bu nu séparé wul woon tey jii nii Sénégal Mali nga xool si wàllum superficie rek dëkk boobu nu mu nar a ngandee ak démographie waaw léegi nga xool ressources yi am ci biir yëpp xoolal Mali nu mu riche xoolal Sénégal nu mu riche léegi imaginer richesse boobu noonu yëpp bu ko benn dëkk moomoon xam nga Émirats arabes unis bii ñooñu li leen may kii lan la da nga bëgg a wax na daal c'est l'union qui fait la force tey jii ñun ak Mali bu ñu bokkoon benn dëkk tey jii nii ko kenn waxatu ko ba pare dëkk bu ngand lay doon ngandi dëkk lay doon te ngandi dëkk bu riche lay doon que ce soit muy sous-sol beeg si wàllum ressources mais lépp imagine li ma lay wax ni as mais loolu lan moo tax amul tubaab maanaam De Gaulle moo ñu séparé léegi nag gis nga genre séparation boobu noonu yooyu noonu di faral di am loolu laay bañaat mu am bu fekkente ne dialogue bu jaar yoon je dis bien dialogue bu jaar yoon amul biir Sénégal ndaxte commencé naa fa gis ay affaire d'état yoo xamante ni nii man dama siy tiit sànq li ñu doon njëkk wax si affaire u Korité bi noonu gis naa ay nit taal ay kii xam nga stigmatiser benn personne jël ay photom teg ko taal saaga ko si ay wàllum xeet ak affaire de xam nga tarixa ak ahlu sunna xam nga man yooyu laay ragal te yooyu noonu bu dialogue amul maanaam terroristes yi soriwuñu mun nañu infiltrer jaar fa yàq dëkk bi waaye Moustapha timide man doguma la waaw mais dafa am loo xam ne timide dafa yomb non yegg seegu ma fi ngay wax mais pour man nit boo respecté constitution bi respecté droit wu nit ñi respecté loi yi mais coow du jub Macky Sall est-ce que bu njëkkee woon foofu est-ce que ku noon problème dina am bañ naan dañuy oote dialogue moo tax ma répété benn mot ñaari yoon waaw dañ naa ba dama ne bañu ma dialogue bu jaar yoon ne dialogue bu jaar yoon yaa ngi comprendre mais bu fekkente ne rek ay dialogue ay teg deal xam nga di comme Khalifa Sall loolu mu wax Khalifa Sall
gis na ma alaajaas ñi ngi may gisee nii imaam lu ma la bëgg soo may jiite julli boo sujjootoo ñetti sujjoot du ma sujjoot dama la naan subhanallah maanaam d'accord ma Khalifa Sall je l'aime bien mais d'accord ma si ni mu communiquer si man ngan di erreur de communication la bu fekkente ne nag loolu la si jublu woon moom na def très attention parce que moom déjà avant dara bi Idrissa Seck demee ci Macky ñu naan mburoog soow ñu si bëri defe neen ko appel du pied ne Gloria bi ngi nee di ñëw mu weddi ko ba ne moom ne man sax man bugguma Gloria yaa ngi comprendre mais nag bu ñu demee ba toll fii moom Khalifa mu waxal si boppam mu ne nekk candidat ah nu ma ko mën a amee jaral na ma ko mais naa nekk candidat rek wax jooju dafa tey xel. doy na waar. tey na xel torop donc maanaam noo ko mën a amee c'est-à-dire yow kon yow Macky Sall bu leen ne damay nekk candidat yow da ngay nekk yow nangu naa nga setal la nga nekk candidat mais man tam damay nekk candidat kon moom Khalifa da koy nangu c'est-à-dire donc Macky Sall bu violer constitution bi Khalifa da ko ciy àndal parce que moom moo ne nu mu ko mën a amee. dëgg la de. xam nga dafa tegul ay principe nit nag da nga war a taxaw si ay principe parce que yàggul dara Barthélemy Diaz déggoon nañ ko mu ne man maa ko dégg man émission bi Seneweb la mu ne Macky Sall la nekk ñëw poser troisième candidature am c'est pas la fin du monde donc xam nga yooyu ay détails la yoo xamante ne ay waxu politicien la. da nga bëgg a wax daal ñoom seen intérêt lañ topp mooy ne nañ nekk candidat rek loolu lañ gis quoi. instant Khalifa daal noonu la waxee te loolu dafa teey xel. te Barthélemy njëkkoon na wax lu voilà mel noonu. donc nag saa waay ñun moo tax ma ne dialogue bi contre ma ko mais nañ ci dem ak ay principe na leer constitution fii tey kenn du ko fi nangu ku ko fi violé Macky Sall warul nekk candidat point. waaw léegi le reste ñu xool na. léegi dialogue daf fay amoon ñu dénk ko général Mamadou Niang bi nga xam ne génn na àdduna. ak Ibrahima Famara Sagna mu ngi dund yàlla na ko yàlla may fan bu gudd. mais dialogue boobu noonu lu ci génnoon Macky Sall appliqué wu ko faale wu ko terewul mu ngi doon ko nit def lu ko neex ba pare di ootewaat dialogue. Alaaji mais dialogue yi pour lan la. yow est-ce que gis nga lu Macky Sall respecté Sénégal. waaw. Macky Sall même avant muy nekk président am na affaire yu bëri respecté wu ko fii la dem bu lay ñëpp yorul carte d'identité ne day voler par force. ne day voter par force. di jaay doole voter moom loolu la xam. yaa ngi comprendre man mii di wax ak yow tey jii nii xam nga d'accord maa ngi naan d'accord naa si dialogue mais wallahi bu ma doon demoon bu ma nekkoon bokkoon si homme politique yi tey jii ma nekkoon Ousmane Sonko wala ay ñoom Khalifa Sall ak yooyu balaa may dem si dialogue bi laa ko naan lii ak lii bu ko nangoo ñu ñëw dialogue nangu ko ñu dem ci nag ba mu neex. te Macky Sall sax dëddul ku ñuy dialogue teel Khalifa Sall moom war na xam loolu. moom fii la ñëw di jaay opposant républicain Macky Sall da ko tabaskee Khalifa Sall gis nga am na yoo xamante ne da xaw Khalifa Sall Idrissa Seck xaw na ko rey si wàllu politique. 2008 la xaw ma élection yi kan moo boycotté ñoom Khalifa Sall du Idrissa Seck bu mu demee si Ablaye Wade génn moom moo ñëw ne leen boycotté. mu boycotté kan moo fekk Khalifa Sall biir prison. ne ko jox ma say voix opposant la Macky Sall dina fi jóge tey élection 2017 la. 2019 waaw 2017 mais 2019 de prison la ko fekk ne ko ba mu ko waxee loolu Khalifa Sall nangu def appel ne voté leen Idriss Seck naka te Idriss Seck ay weer ca gannaaw mu ngi doon wax ak Macky Sall ne Idriss Seck si boobu moo ko wax. te dañoo njëkk ànd sax 2017 ci élection législative yi. waaw après àndaat ci élection présidentielle naka te boobu Idriss Seck réeroowul ak Macky. kon ñëw na taxawaay ne ko man opposant naka du opposant Khalifa Sall na moytu dialogue bi xam nga pour mu gàtt mais maa ngi daw nag na moytu dialogue parce que dialogue moo ko yóbbee loolu. waaw léegi ku warta nekk candidat moom. nan lay ootee dialogue moom. non bu ko neexee mu wootee dialogue. lan lay dialogue. yow waroo nekk candidat looy dialogue. non peut-être tension fi dëkk bi tension fi mu toll bu ko neexee en tant que président xam nga dialogue moom ku mu neex woote waxtaan la rek bu ko neexee na woote waxtaan waaye. lépp lu ñuy waxtaanee bu nu violé constitution wu réew mi. yow kan nga jàpp ne moo indi tension bi am Ousmane Sonko la. Macky Sall wala Khalifa Sall la wala keneen waaw. man waxuma la ay jàpp xam nga man si ay fee laa lay wax. voilà Macky Sall. waaw moo tension bi am Sénégal yi moom moo ko fa andi. waaw ba ci sax yenn tension entre ethnie yooyu yëpp moom moo ko fa andi. waaw léegi nag nga taal benn daay ba pare ñëw ne carrément ma jàppale ma ñu fay ko. wuy ma nun ko mënti fayee moom daal du bokk. waa ji daal mu ngi noonu daal. waaw ça va kon jaajëf. waaw jaajëf yow ma bàyyi la nga daw ok. maa ngi siyaar. waaw jaajëf waay. jaajëf El Hadj As